mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun ci jot saa si jaajëf. nekkoon na di sëriñ di jàngalekat waaye nekkoon na it jubbantikat boo xam ne daana dindi ay dëng-dëngi doomu aadama ba mu desee am njub ci wàllu boromam. wax naa léegi ne jëlee na xam-xam ci waajuram muy alxaaji Abdullahi Ñaas ndax moom mosul teqalikoo ak jàngukaay ba nga xam ne fa la baayam bu tedd bi alxaaji Abdullahi doon jàngale. mosul a jóg ci jàngu boobu waaye mosul duggit ci beneen jàngu bu dut boobu kenn nit mosu ko jàngal ku muy kooku. amul jenn daara ju kenn mën a wax ne mas na faa dem amul menn réew muñ wax ne mas na faa tukki pour jàng fa duggul benn université duggul benn institut duggul benn collège duggul benn daara lu muy daara yi baayam alxaaji Abdullahi Ñas ba mu matee jàng bee baayam boobu di toxu jëm ca kër ak dëgg ga muy kër ak des ga te loola 1922 la woon 1922 nag ba bàyyam nii su ma ko tuddee ci ay daaraam ak am njàngaleem ak ñu mu sampoon ci gox ñu koy jàppale ci njàng mi duwul ne ñépp laa wax waaye dama ko wax rek ci anam ak misaal waaye du caageen ne dama bëgg a takk ñépp pour wax leen ndax duma ko mën ndax bari nañ bari waaye goo xam ne mënee su ko lim dafay am ñenn ci rek ñoo xam ne man xam naa leen personnellement ma tudd leen waaye ña ca des ak ñi ma xamul ñoo gën a bari ci Sénégal ci Gambie ci Mauritanie ci Niger ci Nigeria ci Ghana ci Guinée ci Mali ci feneen ak ci feneen fu ci nekk rek daaraam a nga fa nitam a nga fa farlu gi muy am ci jàngal di nit ñi diine xamal leen seen borom yar leen amoon na ña ko wutu ci gox yooyu di def lool. Cheikh Ibrahim cheikhul islam daana jàngale fiq waaye daana jàngale diine daana jàngale sunna soo xam ne su wér la rawatina ci nan la yonent bi daan jullee alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko far ca taalif téere tuddee ko raf'ul malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anam daana jàngale tasawuful islami te loolu nekkutoon lu mooy imtisaalul ma'muraat wajtinaabul manhiyaat loolu moo doon tasawuf fa moom ba mu taalif ci téeréem buñ naan kashiful albaas daana jàngale li ñuy tuddee assira annabawiya muy jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak histoire am ak ñi mu jotal ak ñi mu àndal ba mu far ca taalif téereem bu ñu tuddee noorul basar daana xamle li ñuy tuddee sarf lugal arabiya mooy li ñuy tuddee conjugaison jël benn verbe nan lañ koy tojee lan mooy cosaan la génnee ci adverbe yak ci yépp loolu mooy sarf mooy jamono ji nga xam ne téereb tasrif bi am na lu ca xewoon loo xam ne fii du palaasam ñu di ko fa wax ba mu aajoo ku ko taalifaat mu taalif kitaabu tasrif boobule tuddee ko tuhfatul atfal daana xamle li ñuy tuddee adabu suluk siratul mustaqim ana yan méthode dañuy war a jaar ba mën a sóobu yoonu yàlla wu jub bi te yoonu yàlla wu jub bu ko nit xasee sóobu ba jubee fa aw làmmiñam day jub ay bëtam day jub am xelam day nit nag bu fekkee ne cër yooyu ci moom jub na kon dana sóobu siraatul mustaqim boobaa itam dana nekk nit koo xam ne ku mat la ba loolu sax taalif na ci téere pour di ko jàngal nit ñi tuddee ko ruuxul adab Cheikh Ibrahim xamle na gannaaw bu mu xamloo
taalif na gannaaw bu jàngale waaye taalif na ci ay domaine mu di ay lef yoo xam ne yu bari la buy taalif nag am na ca yoo xam ne ay way la am na ca yoo xam ne wisar la ni muy taalifee di wisar noonu lay taalifee di way te wayam bari na lool te am njàngaleem ci way boo ko seetloo danga naan sóobu na lef mi nga xam ne jàngkat yu mag yi nga xam ne ñoo si woon ci lugal arabiya moo xam ci jaahiliya la wala gannaaw lislaam noona la sóobo woon moom itam ci buy taalif waxuma laak bu fekkee ne day bind way dama bëgg wax ne boo seetee cim njàngaleem taalifam moom ñi xam lugal arabiya dëgg ñooy xam kattan li mu am ci wàllu taalif ak ci wàllu way ndax loolu ñu naan ghazal nga xam ne udabaaw yu mag yi ñoo ko xamoon mu àllafaatam boo ko seetloo ci mu doon jàngale noona la ca daan ngir moomu la daan jaar mu ngi mel ni buy tàmbali dafay ghazal te arab xamoon na loola tàmbali di tagg ay jëlam wala ay fas yu gaaw wala ay xeer yu gudd wala am ndox muy daw wala ay jongoma te fekk loolu taxul laa jóg bu yàggee mu def taxallus génn ca loola ndax fekk na sa xel yépp dellu si ci di déglu ci li muy wax mu doore ñëw ca la muy wax su ma la ci joxoon misaal tey dama naan abarqun bada am waju aisha muqbilun fa aynuka garbun wa dumuu muqattalu te fekk loolu taxu ko woon a jóg loolu na daal moo doon métodam ci shi'ru métodam ci nasru itam li ni mu daan jàngalee noonu lay bindee am bindam ci loxol arabiya dana set lool te it daana simple lool te ku xam arabit boo ko liiree rek dal di xam li muy wax loola boo ko seetloo ci fànn ak taalifam daa ko ci gis ndax itam nekkuloon itam nit koo xam ne ku tëju la ku ubbeeku la woon ubbeeku koo xam ne fànn yépp ak xam-xam yépp la daan jàngale moo xam ci teewam la ma ngay jàngale moo xam ci tukkeem la ma ngay jàngale te it jàngale na ay dénkaaneem taalif ay dénkaane yu bari ci diine joxe na it ay fataawi maanaam ay masala jóg ñu di ca laaj mu dal di ca ubbee loo xam ne lu bari la su ma la ci joxoon benn bu mu woy tey ki ko doon laaj lan mooy maanaam diine mu wax yaa sailan anni maani diini fa hakaha mandumatan lu jayni ak ki ko doon wax naan mbiru azaka di ko laaj ci mbiru azaka tonte yam ci joxoon ci ifta yépp yi ay way la ko def yi mu def ko ay wisar naka noonu ci iftaam ak jàngaleem mosoon naa wax ne te loolu sax ngay mën ngaa wax ne njàngale mu moderne la woon ndax bi muy wax muy ati 57 jëm 58 1957 1958 ci la tàmbali di wax ne nit ñi war nañoo xam ne réewam jàmbur yëlifati réewam jàmbur loola wéy na te dootu dellusi ci téere boobu tudd ifriqiya lil ifriqiyin mu ne xukmun ajnabi fi li baladin ajnabi mada ila gayri rijaatin tax na ba ci wàllu jàngale bi nga xamee ne xam-xam li ñuy tuddee yu moderne yi wala xam-xam yu bees yi muy li ñuy tuddee madrasa mu di école arabe yeeg yooyu xew na fekk na moom mu ngi jàngale waaye mu ne moom comme juhóotam yépp ci jàngale ak coonam la ko def dafay jël léegi ay doomam ak lenn ci ay taalibeem wala ci doomi ay taalibeem yebal leen bitim réew ñu dem jàngi moo tax itam ñu yebaloon ay doomam lenn ci doomam
ñi dem nañ Maroc ñele dem nañ Égypte muy Misra ñele dem yeneen réewi arab ñii ay doomam lañ ñii ay taalibeem lañ pour mu ñemeloo ko yeneen doomi taalibe yi itam wane ne xam-xam nañ ko jéggee fi ñu ko mën a jëlee ak i sëtam doomam doomi taalibeem sëtam sëti ay taalibeem ñoom ñëpp ñii mu yóbbu leen ñii mu ñemeloo leen ñu dem ci alamul arabi ngir jéggi yeneen xeeti xam-xam loolu yëpp ci ak farloom la ak bëggam xam-xam ak jàng ñooñu dellu si nañu ñu ca bari mën nga ne indi jëlee nañ fa ay lijaasa yoo xam ne yu kawe la ci ay fànn ak i domaine yoo xam ne yu bari la Cheikh Ibrahim Cheikh al Islam moo daan jàngaleel boppam ci teewam moo xam ci ab conférence la wala ci ay ndaje la wala ci darsu la wala ci xutba ak jumaa la bañ na ko ba xutbay jumaa yi sax dafa leen a séddalee def leen ay temi-tem maanaam ay mawdu defoon na xutba juma koo xam ne ci julli rekk la aju ak xutba ak juma goo xam ne ci aju Makka la aju xutba ak juma goo xam ne ci koor la aju xutba ak juma goo xam ne ci ngëneelal aljuma bokkul ak nag xew-xewu jamono bu xewee mu def xutba goo xam ne ci saasi rek la koy def nekkoon na koo xam ne itam daana wax su ma jëlee dara ci am njàngaleem tuuti laa ciy jël rek daana wax ne jàngi leen ndax ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit mu ne ndax boo jàngul su borom xam-xam àddoo ci sa kanam danga naan kii day dañ koo sol wala kii day waliyu la wala day fanaani ci asamaan sa wala nangam ak nangam te fekk boo jàngoon rek nga gis li muy wax fan la ko jëlee mu ne kon jàngi leen ndax ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit daana wax itam ne jàngi leen te jàngale jaamu ji leen yàlla jarut kenn ci yéen di tiitaroo ne mooy doomi kenn daana wax ne tiitaru naan may doomi diw ak diw daal wala maa di sëtëb diw nee na jëriñut ci wàllu yàlla dara jëriñut ci wàllu xam-xam dara ndax it boo meloon ni sa baay meloon ni sa maam it daanaka doo dara daana misaal di wax ne seetal yahud yi ak li ñuy dëng-dëng ak li ñuy bon yépp nekkuñu lu mooy doomi yonteel Ibrahim ak doomi Moussa mu ne su fekkoon ne baay bu baax wala maam ju baax te baaxoo dana jëriñ dara kon yahud yi ñoo fiy gën ndax doomu Ibrahima ak Moussa ak seeni sët rekk lañ te ñoom ñooy kees ci mbindeef yi bokk na ci la mu daan wax ci ak farloom ci jàngale daana dénkaane di wax naan man de lépp loo xam ne am naa ko ci alal téere laa ko jënde bépp téere bu ma mas a am liir naa ko ba mu jeex ci bopp bi bee ca geen ba te it yàlla mayoon na ma daaw ma gaaw a fàtte loolu yëpp ak farloom la ci jàng nga seet bibliothèque am ni téere yi bare amu ci benn bu mu jënd teg ko bu ci nekk daf ko liir kon nag bu amee ak may ak yàlla it xamal ne sonn na ci jàng sonn na ci liir yóoru na lu baree bari daana wax itam ne jàng leen te def leen njàng mu nekk seen ilimaan jàng daal mooy jiitu lu nekk nag mu ne fa li ilmu amri huwa imaamul amali nee na géej naa ci sama dund day xam-xam day mooy cosaani dund daana wax ne lislaam day diiney jàng la du diiney donnaate daana wax ne lislaam diiney jàng la yonent bañ koy yónni lañ ko njëkk a wax moo di iqra mu daal di ne kon nag mbir dañ ko war a delloo ci cosaan li ji diine moom ku ci bëgg a jiite dara da ngay jàng ndax ko jiite woon dañ ne ko woon iqra jàngal daana wax itam ne man de duma leen wax mukk sama baay nee na ak sama maam nee na ndax sama baay nee na ak sama maam nee na leneen a ngi ci lu bokk la góorgóorlu waaye kay góorgóorlu bee la yàlla wax nga xam ko góorgóorlu bee
la yonent bi wax nga xam ci lu bari di ko nettali mbindeef yi mu ne moom daal loolu lay nawee ab dongo waaye toog naan sama baay nee na ak sama maam nee na daal nee na loolu daal du mbir bokk na ci liy tekki ak farloom ci wàllu xamle ak jàngale ak wàllu yaraate moo di ne xamal na ay nit yoo xam ne yu bari la yar na ay doomu aadama yoo xam ne yu limu lañ génnee na ci ay yoxoom ay ulama ay borom xam-xam ñenn ñi ci biir réewam Sénégal lañu nekk ñenn ñi ñu nga bitim réew am na ñoo xam ne Mauritanie la ñuy jógee am na ñoo xam ne Niger lañ jógee wala Nigeria ñi ñu ngi jógee Ghana waaye am njàngaleem mu sax tax na ba ab jotaayam sax ku fa daan toog te yoruloo téere fero yi ijji sax boo mënee takk da nga bari xam-xam te loolu ma lay wax dama la ciy jox misaal moo mën a teg sa loxo amoon na fi ku ñu naan Cheikh Omar Fati Diallo rahmatullahi alayhi moom ma waxoon ne xameewul deret ak soow nee na deret dañ maa wax ne dafa xonq soow dañ maa wax ne dafa weex mu ne waaye ba léegi weex laa xamul nu mel deret laa xamul xonq laa xamul nu mel ndax mësuma gis mu ne waaye nga seet kooku muy sëriñ Omar Fati Diallo ni mu mokkalee alquranul karim ala dahril qalb néew na ku ko mokkalee alquran nga seet ni mu boolee xam-xamu xadis ni mu xamee tafsir ayatul quraniya ni mu xamee luga al arabiya ni mu ko xamee ni mu xamee histoire ak siira nabawiya te du gis dara du dara lu mooy taqoo jataayab cheikhul islam cheikh Ibrahima Niass boo taqoo ab jataayam daal di dégg te yàlla def ci sa xol ak ubbeeku ndax comme jàngale la dëkkee guddi ak bëccëg waxtu ne mu ngi jàngale kon boo taqoo ay jataayam da ngay dal di fees dell ak xam-xam kenn ngi nii ma wax la daan téye nit ñi ci ak gàmmu ba set di waxee ne yàlla nee na waxee ne yonent bi nee na lu muy nettali ci siira jaar-jaar yépp muy tari ay alquran yi te moom mu ne na xàmmewul deret ak soow xonq sax daf ko dégg waaye xamul nu xonq mel ndax bëtam mësul gis pour mu xam benn melokaan wala benn couleur ba am lu mu koy nirale kon loolu misaal la ci ne ku taqoog moom dal di xam loola dafay tekki barik la muy jàngale ak barik la muy xamle moo tax it taqoog moom rek xeet la ci jàng xeet la ci itam yaru tàmbali na di taalif ci wëy comme ni ma ko waxee woon sànq di taalif ci wisar te waxtu woowale dundam weesu wutoon 20 ak benn xam nga ne ku jàng di jàngale am 20 ak benn tàmbali di wëy di taalif loola am na way woo xam ne moo waxal boppam ne 20 ak benn la am na way woo xam ne moo waxal boppam ne 20 ak juróom-ñeent la am ak yeneen am na fu mu wax sax naan nekk gi ma nekk ndaw nekk gi ma nekk gune sama kawar ñuul mu nekk ci réewam ne ñu ñuul yow arab bi nar a liir sama taalif loolu ba mu la wor ndax loolu du dara ci yàlla wax ji ma wax nag ne tàmbali na taalif te fekk moom ay atam rombuwul 20 at ak benn mën nga caa jàpp taalifam bu tudd ruuxul adab bi nga xam ne jox na ci taalibe yi jox na ci dongoy daara yi grande ligne muy xututul arida grande ligne muy rëdd yu mag yi ñu war a mën a jaar ngir am xam-xam yi ñu war a jaar ba mën a jàngale yi ñu war a jaar ba mën a taalif yi ñu war a jaar ba am yarub diine yi ñu war a jaar ba seen bakkan yaru seen ruuxu yaru naka noonu seen cër yaru ba ñuy sóobu siratul mustaqim nee na ci loolu su ma la waxee ne boobu 20 ak benn la am day fekk ne moom moo ko waxal boppam ma wax ci njëkkal qasida bi ne wali bani 21 sana معذرة مقبولة مستحسنة daana wax ne
waxoon naa ko sànq ne taalifam boobu ñaar fukki at ak benn la am mu wax ne wali bani 21 sana maadiratan maqbulatan mustaxsana. Cheikh Ibrahim cheikhul islam jàngal na ay nit, yar na ay doomu aadama, yar na ay ndaw ci fexe ba ñu nangu xam-xam ni mooy dëgg, fexe ba ñu mën a taqoo jàng ak lu ñetu li nga xam ne mooy xam-xamu yàlla. daana ubbee ci xatta mbiru jamono bi nga xamee ne gaañi àgg nañ ci weer wi am ñu koy weddi, moom dafa toog jàngale ne lii yemu kay mooy jullit ñi yaccaaral ba yéefar yi jiitu leen ci weer wi, mooy yéefar yi ñoo leen dàq gëstu, waxuma ak nag ñu raw leen waaye ñu toog fii di ko weddi daal. mu ne loolu lu ko jaaxal la, ndax ñoom ña fa war na jiitu sax yéefar yi. daana xamle di yare ci sharia al islamiya ak teggiini soobu siraatul mustaqim ak xam li nga xam ne mooy borom. daana wax itam ne li njëkk war doomu aadama daal mooy wéral gëm yàllam comme ni ko Laxdari waxee. mu ne waaye pour nga xam itam sa borom, mu ne waaye li gën a rëy ci lim daan jàngale daal mooy sharia moo daan jiitu, mu door a yar nit ñi nag ci leeru xam yàlla, te loolu sikka mu sëccee ne moom moo wax ak boppam ne bi zahiri shar'i wa nuuri l mubini arub bis salikina bila shakkin wala riyabi. daana xamal di jàngal ñi soobu yoonu yegg ci seen borom, daana leen wax ne nit ki lu mu sóobu sóob ak fu mu mën a àggit na taxoo jaamu yàlla, na taxoo topp yàlla. nee na am fenn fu nit ki jàng ba toll wala ñu yar ko ci yàlla ba mu toll fa ba bàyyi julleeg topp yàlla, nee na su boobaa kooku jëng na walis nag yoon wi nga xam ne moom la rëddoon di ci yar nit ñi. ne laqad xaaba majzubun saxa wa tamarrada walam yuxsini taati maala an il huda. nekkoon na radiallahu anhu cheikh al islam jàngalekat boo xam ne bu amoon man la ak kattan ci jàngale. daana xamal nit ñi su jékkiwaal gannaaw jilig tisbaar bu tàkkusaane mu dog ko jékkiwaat timis ak jant bu soo moo koy fekk. daana jàngale ba jant bi soo lu yàgg sax am ñu jaaxle timis jot na ba mu lëndëm làmp amut, mu continue rek di jàngale ba te dar see jeexee ak lu ñu bari bari. daana wattandikoloo nit ñi ci wàllu tasawuf ne ku xam yàlla wala nga jëm si ci yàlla da ngay fexe ba doo perte. nee na kuy jàng di jàngale ngay yaru jubbanti ku jëm ci yàlla, lu lay perteloo nga dem bay woote ay maqaama ci yàlla ne jot nga ko, su boobaa ngay woote wilaaya wala ngay woote ay maqaama, booba perte nga. mu dal di wax ne xazaari xazaari min daawa iftirain fa hiya xaqan tadullu ala radaka fa inna almayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana xashaka. mu ne watandikul di woote ay maqaama ci yàlla, woote ak ji tëkku nit ñaak balaa yàgg nangam ak nangam ak di woote xëy boog di woote ak wilaaya. mu ne boo ko defee da ngay perte. mu ne ndax lu ci gën a bari fen la, te ne na fen ci asgor lu ñaaw la, waaye nga di ko askanee ci yàlla nag loola moo gën a bon. kon mbokk yi ñuy déglu daara yi Cheikh Ibrahim cheikhul islam daara la joo xam ne ay nit génnee nañ ci ñu bari, ku ci nekk yaa nga yenu ci ay xam-xam yu bari, rawatina ñeenti xeeti xam-xam yii muy njëkk xam sa borom tabaraka wa taala, ñaareel ba xam fiqul islamiya ak sharia, ñetteel ba nga xam ulumu nafsi, ñeenteel ba moo maanaam nga xam xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xamu sóobu jëm ci siraatul mustaqim. moom moo ko waxal boppam ne la budda an tuqaddima taalluma fakun li shariati l ilahi muhkama xasil uluman arbaan da saliki awaluha irfanu rabbil maliki
والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادات فذا تحقق ثالثها عرفان حال النفس من غدرها وكيدها ودسه muy dem di wax naan ba ca mujj mooy adabu salik mu ne fal adaba ya za saliki fa innahu albaabu li kulli saliki kaana cheikh radiallahu anhu muallim la woon maahir géej la woon gu amutoon ak takk xam-xam yi ñuy toxal ci kayit xamoon na ko yi ñuy takk cim xel xamoon na ko daana jubbanti sax ay déggin ci alquran yoo xam ne déggin yu juumoon la ci ay alquran yu ñu daan firi daana jubbanti ay xadis yoo xam ne na ko nit ñi déggee woon daf naan du ni nale la te loolu bari na ci tafsirul quran soo toogee ci darsoom day wax ba yàgg nga dégg mu ne jëlaal yal na ko yàlla gërëm juum na foofu wala mu ne dëggum rëcc na foofu mënoon naa la ci indil ay misaal masalan bi ñu demee ba ñëw ci qissatu yonent yàlla yusuf nga xam ne dañ faa wax ne yonent yàlla yusuf kat yitte woon na jëm ca zaliqa yitte jëm ci moom nangam ak ki nangam indi woon na fa ne dëggoom dafa rëcc ndax la mujjee wax naan lawla an raa burhan rabbi kon mu ne lawla law harfu imtinaain li wujudin kon nag yusufa dafa yitte woon ngir ba max ndaw sa ak lor ko ak fayu ci moom waaye yittewutoon mooy ak moom yàlla ndax lawla an raa burhan rabbi jële la kooku benn misaal la fi feneen fi ñuy waxee ne ila ida tamanna alqa shayatinu fi umniyati mu ne tamanna jalal dëggum dafa rëcc ma ngi ko firee qaraa te it boo waxee ne ab yonent su jàngee seytaane dugal ci njàngam nangam jooju wax day yàqu mu ne dëggu bi rëcc na tamanna min al muniyati la min al qiraati ila axiri wax jooju na mu ko doon waxee boo seetee al imam Muhammad Mahmoud al Hajazi noonu la ko waxee daana dem ba yàgg mu ne jalal juum na fii naka noonu ci qissatu Suleymaan ak saxru daana wax jalal dëggoom rëcc na qissatu yonent yàlla Daawudu daana wax jalal dëggoom rëcc na ak yu bari yoo xam ne mënu ma koy indi fii daana jubbanti ay hadis yoo xam ne am na nu ko nit ñi déggee woon déggin woo xam ne wu jum la te loolu bari na moom rek moo koy wéral danaa la ci indil benn boo xam ne bu doy waar la dafa am benn hadis ñu bari ci ndongoy daara yi mokkal nañ ko hadis boobu di wax naan sawda walud xayrun min xasna aqim loolu muy tekki daf ne ku ñuul koo xam ne jigéen ju ñuul juy jur doom denc ko mu nekk sa jabar day moo gën nga denc ku rafet koo xam ne dafa jërmel Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci njàngaleem mu ne nit ñi dañuy juum mbind mi yàq la ndax deel gi dafa niroog hamza gi rek te it amal na arab ñu jëfandikoo seen ak weex ba wax loola mu ne loolu da ngay seet ci bayaan ak yonent bi ni mu amee balaaxa ak ni mu amee fasaxa du boole yu munta ànd mu ne sawda kooku bayda la mën a àndal wala xamra kon nag ne sawda ne walud xayrun min xasna bu waxoon xayrun min bayda ñu xam ne moo ko wax ñu ne mu ne kon yonent bi waxut loolu li mu wax mooy ku ñaaw walud xayrun min xasna ndax moo jinaasanteeg xasna waaye sawda li mu jinaasanteeg mooy bayda wala xamra kon nag yonent bi waxul loolu te it su ko waxoon day niru ne dafa racité ba mu naan ku ñuul kuy jur moo gën ku rafet koo xam ne dafa jërmel fekk waxul loolu dafa ne ku ñaaw kuy am doom denc ko moo gën ku rafet ku jërmel kon nag yow dongub daara bi nga takk ko ci njàngaleem xadis bi wax ne sawda walud xayrun min xasna aqim Cheikh Ibrahima ne na njuumte la duhul sawda yéen ci waxul loolu daf ne walud xayrun min xasna ndax moo jinaa sa teg xasna waaye bu doon sawda kon ca kanam bayda nga fay fekk wala xamra noonu la daan defee tasxi al axta fi tafsir al ayat al quraniya wala al ahadis an nabawiya Cheikh Ibrahim alim la woon waaye ku farlu la woon àggoon na ci degré joxe ay ifta nekk mujtahid daana samp ndëndam ci kanam borom xam-xam yi yépp loolu ñuy wax lancer défi daana ko def moom Cheikh Ibrahim te bu sampal ndënd kenn musu ko sempi ci ulama wu jamonoom
loolu bari na dama ci indi tuuti bi ñu taxawalee code de la famille ay borom xam-xam yu bari jóg di ko jam mu ne leen lu ngeen di jam ci code de la famille mu ne dañoo wax ne doom bu fekkee judduwul ci yoon loola bu miraas jotee du doon na waaye nañ ko sédd ñu ne loolu jam nañ ko parce que doom bu fekkee du doomu yoon warut am ca alal yi ka ñuy donnoo te ñu ne woon baayam la te juru ko ci yoon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne xanaa da ngeen a fàtte yàlla fu muy wax naan su ñuy séddalee alal ña jege niiw ba te waruñoo donn ak jirim yaag ñu néew doole yaag ñu ñàkk ña nañ leen ca mosal mu naka kiñ jur te juruñ ko ci yoon mu nekk miskin ñu génnee ko société bi xeeb ko te ci deret ci lu duhut yoon muy dereti kale mu ne kooku kay balaa ñoo jox miskin ci ulul qurba kooku min baabi awla ñu ne kooku dee dëgg la ñu ñeneen wax ko ci code de la famille ne ko code baa ngi wax naan loolu ñuy wax nit ki buy takk jabar ñu naan ko benn ngay am wala ñaar su nangoo ne benn lay am bu amatee ñaar yoon dal ci kawam ñu ne loolu jaaduwut ndax charte la bu nekkul ci alquran mu ne aha kay boo demee ci sayu Tirmisi yonent baa ngi wax naan bépp charte boo xam ne ci nga jaar ba daganal ndaw si ci yow boobu charte moo gën a yelloo nga matal ko kon nag ku charte ak jigéen ne du ma takk keneen ci sa kaw boobu charte war nga koo matal loolu ay misaal yu ndaw ndawaan rek laa ci joxe naka noonu ci qadiyatul qabd wa sadl ba mu jotee ba mu taalifee téeréem ba ci raf'ul malaam ay wax bari woon na ci wante ba mu sampee ndëndam ne julli daal yëkkati say loxo def qabdu nee na ñaar fukki xadiis ak juróom-ñett rot nañ ca ci lu ëpp ñeen fukki sahaaba ñoo ko solo yoo xam ne yu bokkut la daal di ne képp ko am benn xadiis ci julli yoor say loxo muy satlu donte xadiis bu doyadi la nag ma ko yónnee booy ñëwee samay téere yëpp ma jox la ko ba ni muy génn jamono amul kenn ku ko njël xadiis boobu kon lancé woon na défi sampoon na ndënd moo xam ne kenn sempiwu ko ci njeextal sama wax mbokk yi ñuy déglu maa ngi wax ne sëriñ bi di cheikh islam cheikh Ibrahima Niass soppi na histoire luy maanaam soppi na histoire arab ak ku xonq moo daan nekk ab sëriñ ku ñuul topp ko moom mu nekk ab sëriñ moom ku ñuul ki ku weex topp ko kon soppi na histoire radiyallahu anhu kon dundam lu boole la ay may dundam lu bari njëriñ laa ki xam-xam ay waxam lépp dafay dëppoog alquran ak sunna lépp luñ askane Cheikh Ibrahima Niass te bokkul dëppoowul ak xam-xam ak topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ak bëgg xam-xam ak bëgg borom xam-xam ya xamal ne loola ñu ko askane loola saxut te it tegtal bu wóor ka ko wax du ko ca am ka ko foog itam du ko ca am naka noonu la dundee ak ñun jox ñu xam-xam sharia bu mat sëpp jox ñu xam-xamu taarix ak siira bu mat sëpp jox ñu tasawuful islaam yi bu wér cëng jox ñu usul ak xadis yoo xam ne yu wér cëng la waaye ba mu demee it lim ñu baal moo di jàkk la ñu baal ak daara ak i téere ak i bayukaay waaye bàyyi na fi ay boromi xam-xam ak i jàngalekat yal na yàlla fay ko yiw yal na ko yàlla gërëm radiyallahu anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu